Biram daanaa la jotatuma la yow de daana wax ne Biram ma ne daanaa la jot téléphone waaye jotatuma la man ma jot dama lay wax nag waaye comme mënu ma laa jot nii laaj yi ma la wax mënu ko yóbbu man demoon naa ca campagne ba Ziguinchor ñëw bàyyi fa sama doom ak sama yaay ñëw dem voter la sama benn carte boobu xam nga la kookee ba tey xam nga mi ngi tontu te Biram waxut ak moom maanaam mbirum man ñaar laay am julli gi su ma sërmalee sërmalaat jàmm taxaw na man mbirum troisième mandat bu ma ci kenn fekk mu wax loolu yi ñu di ko fàttali maxtaar génn bu leen ko fa waxee bu leen ko fa waxee c'est-à-dire mooy njiitum réew te gis nga combat bi du Malick Gakou Ahmed Aïdara mënut a gañum réew ci waxtu wi mënu la ne de xam ngeen ko sax yéen moom it xam na ko Malick Gakou mënut a gañum réew xam na ko yéen xam ngeen daa dëkk ci réew nag am ab xaalis am droit natt boppam xool ban poids électoral la bëgg naa gañe nag waaye mënu comprendre waaye ak doon ak jël def troisième mandat yooyu moom ñu nag moom xamu ci dara ñun xamuñ ci dara ñi xamuñ ci dara mooy tubaab yi ñooy def seen i étude def seen i sondage def seen i yabal seen i renseignement si boobu xam naa ne ñu xool bu dee li ñuy wax maanaam passeport diplomatique yi ñuy wax ni naanaan nit ñi dañ ciy jaar tubaab yi ñun tëjuñ suñu bopp tubaab yi ñu tëj Amérique loolu mënu ko faa fekk parce que lijjanti nañ seen relation diplomatique ak seen citoyens yi ba fu ñu bëgg dem duñ bëgg tukki day fay ngir tukki parce que suuf si inna abdullah yoru man sa mini wala xamante li mu taxee ñu ngi leen tëj dañu tegal ay ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo Birame Souleye Diop maanaam nit ñi la gënoon ci képp kuy wax suy wax ñu fexe ba dégg li muy wax dégg ñi muy waxal dégg itam fa ma koy waxee man Birame Souleye xaw ma ko man Sonko sax du ma ko défendre may défendre Birame Souleye Diop parce que nag man su may défendre moom damay défendre yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak sama bopp défendre kenn moom boobu jot aw ma ko man défendre gi may défendre man ay procès ak ngëm-ngëm laay défendre waaye Birame Souleye Diop dafa wax loo xam ne ñu bari ci nit ñi dégguñu ko waaye dañ leen koo traduire ne leen wax leen lii dañ leen koo traduire ne leen wax leen lii c'est-à-dire mooy ni ma ko déggee dafa benn groupe boo xam ne dafa am ak ñoom ay malcontents ay problème personnel mu am ay questions yu ñu ko laaj mu répondre ko teg ko ci ay textes nag yu leer parce que dañu walaaj ne ko cumul des fonctions bi mu ne amul fenn bu ko loi Sénégal tere joxe itam ay règlement joxe itam ay kii nuñu ko waxee bu doon alxuraan man ay aaya ak i dalaayil ak i li ñuy wax ay delluwaay ay marjan ñu laaj ko aussi ci li nga xam ne moo dépendre ci li ñuy wax mu laa di wéy tontu sax ba ne suñu règlement intérieur bu Pastef amu ci waaye président Sonko moo bi doon ci 2019 ni moom bu gañee nday fexe ba ma cumul des fonctions dootul am ci programme comme je pense que président Sonko gañewul rek loolu moom yàqu na programme boobu yàqu na am déet xam naa li mu waxoon mooy su ma gañee ñun xam nañ ñu gañul kon loolu yàqu na maa ngi ñëw de même loolu yàqu na itam du tee mu ne yéen ñi nga xam ne yéen na ci réseaux sociaux yi loolu mooy li may gëral xam nga léegi tontu yi leer na ci tontu bu fa yemoon nga xam ne ñu bëggoon a am lu leen leer ci ki ñuy laaj ak li ñu koy laaj ak question yi ku mu intéressé woon rek bu yemoon foofu moom doy na sëkk waaye dafa xuloo la mu tëjee mooy xuloo ba te ñamee xulool problème bi mooy daa am ñu bokk ci xuloo bi di xuloo te ñoom ndeysaan moom waxut ak ñoom daf ni ba may dem Thiès Nord di wuti maanaam maire bi amul kenn ci yéen ku ma jàppale wala nga ànd ak man waxut loolu daal di wax ne maanaam daal di ne amul kenn jël ku ma jàppale kon kenn ci yéen du mënu maa teg pression ba tax maa démissionné la ci lu ma ànd léegi nag man mi dëkk Touba man mi dëkk Touba man bokkuma ci directoire campagne bu Sonko bokkuma ci seen luñ ko waxee seen bureau parti bokkuma ci seen benn membre bu officiel man comprendre en tout cas maa ngi am ay position nag ci réseaux sociaux yi Birame Souleye Diop ci boppam wóor na ma ci wóorub yàlla man dafa am ay ñoo xam ni ñi nga bokk ci parti bi loolu man si gisaako ma ko nekk ay rivalité am man loolu xam naa ko man loolu mooy li ma sentir ñooñu itam li ma gëm mooy dañoo def comme sénégalais ak africain ni mu baaxoo def mooy saa su xéewal dolli ko rek am noonu dolli ko mooy damaa gis ne dafa dem occupé ñetti poste yooyu mooy poste maire yi poste député ak fa muy liggéey foofu sax moom am na droit ne fa yaa ngi dégg ba fa nekkee nag doo dem wax ak waa Thiès ba waa Thiès fal ko
kon ku dëkk Thiès wala nga nekk Thiès Nord amul koo ci gis mu réagir gis nga sax benn xale bu jigéen tiktokers boobu def benn réaction ne man day Biram daanaa la jotatuma la yow de daana wax ne Biram ma ne daanaa la jot téléphone waaye jotatuma la ma waroon jot dama lay wax la ko waaye comme mënu ma laa jot nii laaj yi ma la wax ma la ko yóbbanti man demoon naa ca campagne ba Ziguinchor ñëw bàyyi fa sama doom ak sama yaay ñëw dem voter la sama benn carte boobu xam nga ma la kookee ba tey xam nga mi nga tontu te Biram waxut ak moom Biram dox ba may dem Thiès Nord comme moom Thiès Nord la dëkk Biram moom la doon waxali ka jiwran di waxal mooy que dëkkul Thiès Nord ba ñuy wote localement aussi ba ñuy wote localement dëkkul Thiès localement ba muy dem àndut ak yow te àndoo ak moom yaa ngi dégg te yaa ngi wéy di contrecarré ci ay mbiram ñooñu la Biram di waxal léegi nag mbir mi dafa waroon nekk lu ñu personnalisé ba pare aussi mu dem généraliser ko moom Biram ci biir waxam waaye généraliser bi itam mooy li benn audio boo xam ne Moustapha Cissé Lo doon na ko wax mooy bi mu doon wax naan man Abdoulaye Wade yónni na Thierno Lo ne man damaa fay dama ñàkkoon lépp dégg nga man damaa jox dama ñàkkoon lépp daal ne Macky xam na loolu su bañee ma def noonu c'est-à-dire bu fekkee ne jàng balaa di nga xam ne saaga yi Macky Sall dox ko jóg saaga yi dafa sës ci turu Macky Sall c'est-à-dire da nga gis wala ne la nanga Macky nangam daal di jaar fenn c'est-à-dire mooy jëm moom am na ñu muy waxal ñu ne ci réseaux sociaux yi mais waxut ak ñëpp c'est-à-dire baat bi nga xam ne nag moom ko gàtt xel mel ni man bu ko waxoon mu génn ci boppam mooy bu ne woon nag am na ci ñoo xam ne ñu ngi réseaux sociaux yi ne di ma jënd rek pression waxuma ñëpp nag ñi may wax mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci directoire parti bi ne ci bureau parti bi bëgg maa teg pression wala ñu dëkk fii Thiès Nord wala fu ñu mën a dëkk teg ma pression ci nangam ak nangam fay ay xale wala ñu jël ay xale mobiliser leen ngir ñu may wax lu ñooñu nañ xam ne mënuluñu ma tus lii la bëggoon a wax daal di waxee noo xam ne sama ku mel ni man dégg ko waaye loolu man gis naa ne itam nag ñi nga xam ne ñoo jël position yu radical yi pour man daal cëru koon waaye nag Biram man wóor na man Biram Souleye Diop ak ab patriote la koo xam ne la membre fondateur patriotisme la koo xam ne la itam Ousmane Sonko liggéeyul ci patriotisme lu ci Biram liggéeyul waxtaan wax dëgg dara yaa ngi dégg waaye nag Biram na xam ne nag ñetti poste nag ci Sénégal nag wax dëgg yàlla bu koy ay loi tënkul itam nag am xel tënku bu koy loi tënkul am xel tënku ndax moom mooy wax Ousmane Sonko di wax ñi mel ni moom di wax ne réew mi chômage taux de chômage dafa kawe te moom xam na ko man xam naa ko moom ko gën a xam ndax statistiques yi tax nga xam ne taux de chômage dafa kawe moom moo ko gën a jàng moo ko gën a xam moo ko mën a décortiquer noo xam ne moo ko xam léegi nag ci biir réew moo xam ne man nga ne 50% yi liggéeyuñ man Biram xam naa ne am na xaritam boo xam ne patriote la bu liggéeyut te mën naa liggéey mën naa yorub maire mën naa yorub député mën et cetera am na maanaam mbokkam wala am di jàmm wala xamee wala camarade am ñi ñëpp ku ci kenn liggéeyu ci bari nañu jàmm xam nga kenn nag nit nag yor ñetti liggéey di ko liggéey te yu ci ne mën naa ba ñaari wala mën naa ba benn ba fii teg yenn liggéey ndax ñaari liggéey la yor ñetti liggéey moom du kenn du ko wax ñaari liggéey la yor liggéey député ak liggéey maire bu dee liggéey fonction publique moom loola moom du kenn di rocce ko di dugal sama morom comme yaay dem ba bëgg démission yaa def say concours dugg moom am nga droit toog ba sa mën ngaa droit toog ba sa kii jot sa retraite donc nga jël retraite waaye bu dee député gi ak li ñuy wax maire bi moom sama xalaat personnel wax dëgg yàlla war naa mën a bàyyi benn ki nga comme moom nee na bu ñu jëlee réew mi wutal nit ñi liggéey fi ne nii moom bu doon kenn nit am na kenn ku mën a wutal liggéey moom ndax am na liggéey bu ñu jox nit fi ne ko lu ci mel ni maire bi waaye tam lu ci mel ni député ndax jàppoo ni daal moom jamono juñ toll nii comme maanaam mu joxe ci benn nekkul di ci am xel ñaar parce que tam moom ndax mënul jàpp ni daal bu joxe woon poste li nga xam ne moom moo di député am gars yi nga xam ne dañuy jënd ay nit ngir ñu ñëw dooleeku ci seen côté ndax jàppul ni moom bu joxe woon parti am mën nañ jënd nit ka nga xam ne moom la koy jox te tam waa Thiès dañ ko wóolu ba jox ko li nga xam ne kon nag moom moo di maire am est-ce que tam nekku ni loolu lay xalaat moo tax nangoogul pour le moment joxe bàyyi ci benn waaw xam nga maanaam nit ki moom wala tasiru waasiratun wizra uxraa mooy nit ki kenn du la jël di la yan bàkkaarab kenn moom loolu bu ko defee xam nga fi ne nii ba ngeen gisee ñi fi occupé 3 postes di doxal ci Sénégal bari nañ ñi fi doon ay député doon ay maire nuñ toll man ngeen na wàññi fii ci Sénégal kenn mënu ko waaye nag ndax gis ngeen kenn kuñ ci wax ne ko démissionnel kenn lañ ko waxut ñoom ñëpp man nangu naa ñëpp doon ko moom des Birame Souleye Diop waaw xam nga lu tax ma nangu ko moom damaa gëm ne li ne ci moom jëfee ak topp ak bàyyi ak tere daa ne ci moom c'est-à-dire man d'accord naa ku nekk affaire du ma ci débat naan ko bàyyi ku nekk affaire su ma ci débat naan la bàyyi waaye ñoom ginnaaw ba ñoom réew mi dañ leen a yaakaar xam nga ñoom phénomène la Birame Souleye Diop nii mu jëlee maire ak ay Guy Marius Sagna ni ñu demee assemblée et cetera loolu xam ngeen ne phénomène politique la doon lu xel mën a nangu du loo xam ne politique mën na koo expliquer xam nga lu ko mën a expliquer mooy détermination boo xam ne maanaam dafa lalu ci ay conviction ak ngëm-ngëm bu nit ñi am ci yow bouleversé wu ci sa côté tendance nga daal di gagné nekk député nga gagné nekk li ñuy wax maire
léegi nag comme nekk na maire ak député moom am na droit seet homme de confiance parce que loolu moom wax dëgg yàlla mépp mbir mu mën a doon muñ la dénk ngir confiance yooyu itam war nga boo koy dénkaani waat nga seet ko koo xam ne am nga ci moom confiance waaye nag nit ki nga am ci moom confiance mu war la fi ne loolu yow kenn du la ko sikke kenn du la sikke yow maanaam kii daa war jëfi kenn du ko àtteeg man xamila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid même bu ko joxee nit kooku ñu jënd ko loolu affaire kookee la parce que loolu plaisir fois ngeen gis ko koo xam ni tey ci misaal ku mel ni Pape Diop xam nga nit ñi wateel nañ ko en tant que opposant mu dem jël baade dem jox ko Macky Sall loolu ndax ñi ko wateel loolu dana wàññi dara wàññiwu leen dara Pape Diop lay wàññi dem ndax bu ëllëgee bu ko fi yàlla bàyyee ba mu soxlaat ko bu demaatee ci ñoom lu muy wax du am lu mu wax Birame Souleye Diop aussi la même chose moo tax ma gis ne man Birame Souleye Diop vraiment gars yi ko jàpp ci réseaux sociaux yi di daal ci kawam di ko wax lu ne ñu di ko wax ñooñu vraiment condamné naa seeni wax fermement waaye nag Birame ci réew mi nga dëkk réew mu métti la xam nga ko te ba waxtu bu ne nga wax ko aussi réew mi nga dëkk taux de chômage bi kawe na lool te fi ne nii jàppale na ci yow bu doon kenn nit képp nga wutal ko liggéey ndax am nga liggéey boo mën a jox nit tey ndax am nga député am nga maire boo ci jox nit rek mu amul xëy koo ci jox nit itam mu am lu mu dundale njabootam boo ci jox nit itam maanaam nit ñi gën laa fonk xam nga fi ne nii wax naa ko APR boo demee ci assemblée am nañu fa doon ay député daan fa ay maire te rajo yi duñ ko waxtaanee parce que duñ ko waxtaanee mooy ñoom daa bëgg ci seen principe maanaam yërëm population bi ñoom xamuñ loolu ñoom li ñu xam mooy politicien traditionnel lañ xam traditionnel mooy falu di noos te ñun nangu nañ ko waaye ñoom ñun patriote ñoom ñun ñoo d'accord ak ñoom ñi falu di noos ñun ñoo d'accord ci loolu parce que d'accord uñ ci mooy loolu lañ présenté ñoom bi ñuy ñëw dañoo dikk na ñun dañoo ñëw ngir fexe maanaam jaamu soxlay askan wi ngir faj aajoy askan wi loolu mooy seen ñoom loolu la ñu waxoon moo tax nit ñi indi am Guy Marius Sagna moo xam ne ku ne la woon 2012 bi Guy Marius Sagna ca assemblée la jëm 2022 kenn du ko nangu et cetera ñu bari ci ñoom la ñoo xam ne tey ña nga assemblée loolu phénomène politique la boo xam ne Sénégal ñoom ñoo ko bëgg a redresser seen bopp kon ku bokk ci géew boobu rek bu Sénégal yi wax ak yow déglu leen encore une fois ñi nga xam ne nag dañoo mobiliser ci internet bi nga xam ne ay réseaux sociaux la ñor li daal ci kawam moo xam leen ñu xam ko xam na leen xam nañu ko xam na leen bu baax bu amoon fit dëgg ay tudd seen tur wala kon bu ñu doon lu ñaaw dëgg day tudd seen tur xam na leen bu sama maas gii nag nga xam ne ñoom dañoo déterminé wu rek di wax ci réseaux sociaux ñoom ñu jàpp ne biram waxut ak waa Touba waxut ak waa Ziguinchor waxut ak waa Dakar ba may dem Thiès la wax moom ba ma mbir mi dafa bañ ba dafa istisna dafa settee moom ba may dem Thiès la wax kon waa Thiès ga muy seete ñoom bokkuñ ci mbir ma ñamu ne woon kaay leen ànd ak man ñoom ñu ne ko demuñ ñooñu lay waxal te man waxuma woon kaay ànd ak man waxu ko woon soxna bu sekk waxu ko woon kenn boppam la demaloon kon ña ànd ak moom waxu leen ñam dañ fekk waxu leen ku dëkkul Thiès waxut ak yow waaw kon ñi muy waxal ñi muy wax nag bu ñu xasee man ñett nekk ci réseaux sociaux yi di wax réseaux sociaux yi di wax lu mel noonu la mën a waxee yéen ñi ne ci réseaux sociaux yi waaye nag Birame loolu daal maa ngi la koy répéter encore une fois am nga kenn nit ko xam tey bu la neexoon maa ma fay waaw. jugee foofu dañuy jàll directement ci beneen sujet muy affaire Mame Makhtar Gueye Jamra bëggoon nañ tam nga indil ñu foofu sab jàngat. waaw Mame Makhtar Gueye Jamra day dama ko déglu ci benn audio mu bëgg a delloo nit ñi ci cour conseil constitutionnel maanaam moom rek moo am prérogative diw mooy bokk diw du bokk discours boobu yi nag discours la boo xam ne bu lënt la bu lëndëm la bu njublang la discours bu dëng boo xam ne ku bëgg lu leer du ko wax te niroo naag lool waa APR seeni wax yéen malgré nag man bokkuma ci ñi nga xam ne dañu naan Makhtar Gueye Macky Sall da koo dalal may ko xaalis man du d'accord ma ndax wax dëgg yàlla dalal na ko wóor na ma waaye may na ko xaalis wóoruma ndax gisuma xaalis bu mu ko jox Macky Sall wax na may naa ko xaalis Mame Makhtar Gueye wax na may na ko xaalis kon man li ma gëm rek te gëm ko mooy dem na fa gis naa loolu ministre yi itam dalal nañ ko loolu moom moo ko wax ma dégg xam nga waaye nag moom damaa gis ne na xam ne démb ba tey ay principe la ay principe mooy dox dëgg wax dëgg def dëgg te bàyyi lu dëgg loolu mooy léeg-léeg mu gis télévision yi benn xale bu jigéen ba fa daa sol lu dul noonu yi mu dem porter plainte ko léeg-léeg mu gis benn waajoo xam day tudd wax ci diina lu dul noonu mu dem porter plainte ko wax na sax bis ne moo kañ wax Abdou Latif Gueye Jamra ñoom ñoo criminalisé li ñuy wax yamba ñoom ñoo criminalisé yamba et cetera loolu mooy ay principe la doon défendre mooy lu yenn saa sam waxoon innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yonent bi dane dañu maa yónni ngir ma mottali jikko yu baax yi ngeen am ma jëral leen ci yeneen yu gën a baax waaye léegi ana lu gën a ñaaw koo xam ne maanaam mooy raisul umma maanaam jiitum réew ma ca réew ma taxaw ne man wooteel leen maanaam référendum yi ngir lu am lëntam ay 2e mandat 3e mandat jeex fi taxaw ne man
maanaam mbirum man ñaar laay am julli gi su ma sëlmalee sëlmalaat jeex na taxaw na man mbirum troisième mandat bu ma ci kenn fekk si mu wax loolu yi ñu di ko fàttali Makhtar Gueye bu leen ko fa waxee bu leen ko fa waxee c'est-à-dire mooy njiitum réew kon Makhtar Gueye li mu gëm mooy njiitum réew kilifa la de xanaa loolu yéen ñëpp xanaa ngeen ko moom Macky Sall kilifa bëgg a taxaw wax ba pare ñu ne ko sa wax ji yaa ko foxoon respecté ko ndax waxi kilifa la waxi kilifa daa war a jub daa war a leer daa war a dëgg daa war a maandu Makhtar Gueye na wala lu amul solo li am solo mooy cour conseil constitutionnel cour conseil constitutionnel ñoom loi ya nit ñi seeq bokk ko moom acté wu ci moom ci la muy acté mooy li Macky Sall bëgg gis nga 2012 moom dafa wax ne nit ki mën ngaa bëgg doon candidat te cour conseil constitutionnel mooy wax kii bokk ak kii dul bokk déedéet maanaam jëmmi war a bokk ak mën a bokk dafa wuute képp ku di Sénégalais te 9 yi ci juróom-ñeenti points yi ñu lim ne ku ko am mën ngaa bokk juróom-ñeenti points yi ci la Macky Sall jaaroon pour falam te ku amul électeur bokku ci ku amul électeur moom moo ko ci dugal dem jox ko waa cour constitutionnelle ñu appliquer ko kon day mel ni ñi bokkul ngir carte électeur loi teewu leen a bokk la leen tey bokk mooy bëggoog Macky Sall moo leen tey bokk aussi itam kay ñuy wax Karim Wade kay ñuy wax ñoom Bougane Gueye Dany ak ñoom Malick Gakou ñàkk a respecté ay loi ak yoon teewu leen a bokk lu leen tey bokk ci cour constitutionnelle ba mu gàntal seen bokk mooy ñàkk a d'accord ñàkk a bëgg doon bëgg ak Macky Sall moo tax bokkuñu moom Malick Gakou dañ ko ne yow maanaam da nga ëppal ab parrainage kon mënuloo bokk Macky Sall ëppal na parrainage ci législative te bokk na kon li ngeen di dégg mooy cour constitutionnelle nekku fi ngir àtte nit ñi ci loi yi Sénégal tënk dafay ñëw nekk ngir di àtte nit ñi ci loi yi nga xam ne damaam di àtte nit ñi ci li bëgg Macky Sall ak li bañ Macky Sall loolu nag maam Makhtar Gueye moo ñu mag fop moo ñu gën a maîtriser fop maam dox na Sénégal maam ingénieur informaticien la informatique yi ci réew mi ci ñu ko fi dàq ci la bokk xam na ne xew kon maanaam li mu bëgg mooy gëlëmal nit ñi jël jafe la léegi nag ginnaaw ba cour conseil constitutionnel wala loi mooy atti nit ñi na bàyyi kon borom col yu gàtt ak loi bu nit solo tey ak colu gàtt wala ñu waxati kàddu na toog cëram na cel ba baa loi di ko woo parce que loi moom comme moom léegi moom nee na loi moo yor kàddu na bàyyi nit ñi mu yóbbu ci yoon na bàyyi nit ñi mu yóbbu ci yoon ak lu ñu mën a def ak lu ñu mën a wax na toog bàyyi leen ak loi wala ñeneen yóbbu leen ci yoon ñoo xam ni ñoom gëm nañ ne Macky Sall li mu wax loo xam ne la da ko war a respecté parce que kaddu kilifa la te ay principe la Macky Sall li mu wax ay yonent bi nee na jullit dana njaaloo dana def dana lekk yëfi jàmbur dana sax sàcc waaye nee na du fen te moom fi muy woo Macky Sall bu ko fa Macky Sall wujjee lu Macky Sall wax lu dul dëgg wax lu dul dëgg nag bon na ci ñëpp waaye ci njiitum réew lu gën a bon ba pare Mame Makhtar Gueye bëgg ko sëne loolu du dëgg dañuy ñëw directement rek ci affaire troisième mandat boobu ñuy wax ndax gis nañ waa APR bi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci Ngaye Mékhé ñoom dañuy sàkku ñu def ki nga xam ne moom moo di Idriss Seck comme candidature ci élection 2024 yi am ku ci mel ni am Kaliphone moo xam ne moom dafa jàpp ni Macky Sall mooy waajal troisième candidature ndax lu mel noonu la wax bi ñu ko invité 2STV bi ñu ko laajee ne ko ndax jàpp nga ni Macky Sall dafay def li nga xam ne moom moo di troisième mandat dani maanaam moom loolu ci lañ nekk waaye du heure bi la Macky Sall taxaw di ko wax dafa mel ni moom dafa teel a wax nit ñi maanaam fa Macky Sall di jëm ak ñoom naka nga gisee xoolal Kaliphone Sall bu dee waa APR waa ñëw Ngaye Mékhé ñoo xam ne dañu war a def Idriss Seck candidat xëy Idriss Seck moom wax dëgg yàlla moom ci boppam bu ñu nekkoon kaay nekk candidat sax ci xelam moo rafet xam naa du ko waaw ndax la ma waxoon def na ko da ne woon bu ñu ma gàñee Thiès ma baax te bana lam bawut kay mooy xéewal ak Macky Sall gi mu ko jox la bawut waaye politique moom bana ko kenn gañ naa dégg muy wax wala muy def lu ci jëm loolu moom man gisuma ci wax na ci lu dëgg amaa nag Macky Sall man fii dama leen di wax ne leen Macky Sall maanaam ak jël def troisième mandat am yooyu moom ñu nag moom ci moom xamu ci dara ñun xamuñ ci dara ñu xamuñ ci dara mooy tubaab yi ñooy def seen i étude def seen i sondage def seen i yabal seen i renseignement généraux ñu xool wan yoon ci la ñuy mën a jaar ngir Macky Sall doon président de la République 2024 suñ ko xoolee ba gis ko ne ko kaay présenté wu comprendre suñu demee nag ñu yabal seen renseignement généraux ak seen spécialiste électoral ba bañ wër ba sonn ñu ne kii de ku ko boole woon ak gën a daal ci réew mënu koo gañe yaa ngi dégg danañ ko woone ko ay réewen élection yi mënuloo cee bokk déclarer forfait su ko defee nag ñu ànd jàppale koo xam ne bu dikkee danañu sàmmal suñuy intérêt te danañ la sàmmal sa yow ak sa njaboot ba du leen teg ab coono moo tax Macky Sall lan lay def moom xamagu ko lu muy bàyyi xamagu ko waaye nag tellement ni comme kenn ku ne politique naan candidat la moom tam gars yi du leen bàyyi waar yi waaw faaw mu dikk di jéem a bàyyi laajcam waaye laajte la woo xam ne moom pour mu xëy ca tool ba da jël dëgg waar way bay
wax objectivité am ak fa mu jëm moom kooku tubaab bi dañ koy jox seen avis ba pare te tubaab bi dañ ko seen avis danañ ànd ak moom def seen recherche def seen i gëstu def seen i lépp ba mu wóor leen ne kii moom bu ñu ko bàyyi mu nekk candidat mën naa gagné Sénégal te ñoom wax dëgg yàlla li gën a lëng ci seen i xel gën a lëng ci seen i gëstu ak seen i boroomi xam-xam xam nañu ne Macky Sall 2024 mënatu la nekk président de la République njuumte nag ku dul yàlla mën ngaa juum tubaab bi mën nañoo juum ba ne ko mën ngaa teg mën ngaa amaat ñu ne koy ju te bu demee du am nga ni ak fi Sénégal toll jamono bi nga xam ne si ni askan wi yeewu nañ ko ndax jàpp nga ni mënati nañ am loolu ci Sénégal maanaam nit koo xam ne da leen fiy teewal nekkal leen fi ba nga xam ne lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci réew mi wala li wër Sénégal ñu mën ko am. waaw mën nañ waaw loolu moom jàpp naa tubaab yi ñoom mën nañ ko am maanaam gis nga ci misaal tey ci kër gi nu nekk nii maa ngi biir kër gi nii te yow kër gi boo moomoon lal yeeg moom armoire yeeg moom matériel kër gi ak moom yëpp lépp lu fi nekk rek nga moom ko moom maal tabax beeg tout ça nga xam ne man terrain bi lañ sax man maa ko moom xam nga waaye terrain bi ñu man maa ko moom sax ba tey biir terrain bi itam maanaam am na yeneen loi yu ma teg ci wet go yoo xam ne ba tey moomoo ko xam nga foofu maanaam nga bëgg faa def dara mu jafe la dina jafe loolu maam nga bëgg faa def dara mu am loolu mooy règle générale bi ñu xam bëgg faa def dara sottiwul nag moom mooy règle exception bi ñu xam tubaab bi gis nga fii élection saa su amee nit ne fi kuñ fi dégul loolu exception nag mën naa am parce que yéen a ne règle bu ne am na exception loolu yaa ñi ngi ñaan yàlla na am waaye gis nga réew ma laa bëgg a xamal ne bu dee sa santé ñi doon def test yi ci Covid bi nu ñu tuddee ci Institut Pasteur xam nga ne tubaab yeeg xam nga ne France ko moom loolu santé la tali bii ñuy jaar ca kii ba xam nga ne France ko moom autoroute bi xam nga ne pétrole beeg gaz xam nga ne France ko moom xam nga ne Iran xam nga ne kii bi fer bi xam nga France ko moom or ba ca Kédougou xam nga ne France ko moom xam nga CFA bi c'est-à-dire xam nga CFA bi France ko moom su ma ne France ko moom rek mooy nit boo moomee dara te jëriñoo woo ko sax moom ko wér xam nga or bi France ko moom xam nga ndax léegi lii lépp nag bu ko France moomee ñun ñi dëkk réew luñ moom état bi xam nga France ko moom France moo dem France def tëgg fa constitution tibb ca constitution bi di ko bindal ñu ko ci kayit noonu mi ngi nii jël ay nit jàngalal ñu leen ne ñu ñi ñoo seen constitutionnaliste ñu daan koy wooye ñuy wax loolu neex wala Ismaïla Madior Fall France moo dem def li ñuy wax arrondissement ca Paris ñun Touba fii am nañu arrondissement France moo dem def li ñuy wax ab gouverneur ñun am nañ fii ci Diourbel ab gouverneur France moo dem def li ñuy wax ab préfet ñun fii ci Mbacké am nañu préfet France moo dem def la France def la ñu defal tey boo Amérique gii nii yaa ngi dégg seen tur yi nga xam ne la ñuy wooyee seen kii am na fi département d'état Amérique département d'état am na Sénégal amu fi gouverneur politique ak nangam ak nangam am na Sénégal amu fi parce que ñoom niñ mooñee seen état ñoom Amérique France mooñu ko ñoo xalaat seen mooñ seen Amérique ñun nag mooñ seen état ñun nag en tant que Sénégal ñun dañ ñoo mooñal defaral ñu nañu nii la man nag li ma metti ci loolu mooy toujours dama koy wax ñun dañoo ne ci kër jàmbur di yeewoo ci kër jàmbur di añ añub jàmbur di naan ndoxum jàmbur ba pare jàmbur xamal nañu ne maanaam yéen a añal seen bopp yéen a res bopp yéen dékk seen def lépp seen bopp ba pare ñu gëm ko ne te demee woon man loolu lay sama problème mooy tubaab bi dañ ñoo fekkoon ñu jëm na ma ko daan waxee Linguère ñu wëñ ñu nañu Dakar jëm dégg nga dañoo fekk ñu jëm Dakar ñu fekk ñu ci yoonu pour dëpp ñu ne jëmee ñu Linguère ñu dikk ba Touba wuti Linguère te ba tey ñun ñi ngi def seen bopp na ñun Dakaaru lañ jëm te tubaab bi nga naan Dakaaru ngeen jëm ci léegi ngeen àgg ñu ne ko léegi tey ñu àgg xam nga ñun ci misaal damay faral di wax Sonko boo gis nañ bare di ko topp gi du la Sonko tey bu yàlla joxoon réew mënuñoo yóbbu fañ jëm waaye mën nañu teg ci yoon wax ne buñ ko wëccul danañ àgg fañ jëm loolu foofu laay wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee diina ji dama wutul ni téere bu sell bii nii bindee wuñ ko woon comme nii waaye xal na yoon yoo xam ne amul lu ñuy fent wax na sax bu leen sos bu leen fent lu ci waaye solam fent ko dégg nga danañ ko delloo nay bees rek nga di ko defar nañ ko ba mel noo xam ne macha allah loolu mooy li ma ne tey jii moom bu ñu tegee ci yoon bu ñu wàccut yoon wa fu nit àgg danañ ko àgg Qatar gii nii ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne ñun lañ am ci ressource Qatar amu ko wax tey jii Qatar est ce que xam nga ne Qatar am na benn vidéo bu ma seetaan waaji juróom benn oto journaliste ne ko juróom benn oto yi nag mun a kër gi sama yaay dafay nekk day dawal man defee damay dawal sama soxna dafay dawal et cetera ak surga bi ñu yónni lay dawal moo maa defoon ne oto yoo xam ne gouvernement ma la ko jox mën na ko déel
mu ne ko ndax fii am na fayam jàng waa ji ne ko ñun duñ fay jàng te weeru dee dana gouvernement bi danañ jox ay ravitaillement moo ñu koy jox ne ko duñ fay courant duñ fay ndox comprendre nga egg ci maam seen ba ci seen étudiants yi chaque fin de mois bu ne danañ leen jox lu toll ci ay xawma quelque xaalis danañ leen jox dama jàppati somme bi mu leen waxoon ngir seen loisir mooy foofu war a dem ci tefes yeeg dem dallu dem ci hôtel yi xam nga féexal sa xol ak yu mel noonu loolu yëpp ma mën a dañ leen chaque fin de mois dañ leen ko jox ñoom étudiants yi ak jàngkat yi ñooñu baa xam nga ne ñoom luñu am ñu neeloon ko bële Qatar gis nga barke dee moo jaay football bii lan la seen amir bi wax dane kenn du fa ànd ak jigéen kenn du fa indi drapeau góor jigéen interdit nañ ko bépp góor jigéen waxuñu loolu waaw léegi loolu gis ngeen tubaab bi wax ci te tey jii ba ko Russie defee nii est-ce que duñ ci wax ñoom bu kenn def est-ce que duñ ci wax xam nga le problème bi mooy la ñuy dundee Qatar leen koy jox moo tax bu fu Qatar joxoon ñu dagg est-ce que xam nga ne coupe du monde bii nii Maroc moo ko war woon organiser ak Algérie ñoom ñaar ñoo ànd pour ko organiser xam ngeen ci loolu bi ñu defee seen affaire ñu def seen manœuvre daf leen a jënd fay leen xaalis ñu yut ko te coupe du monde dafa am yoo xam dafa am ay règlement intérieur extérieur ku ko mënta remplir mënoo ko organiser racisme boo amee ci sam réew Espagne looloo tax mënuñ ko organiser racisme moo tax waxtu ne saa suñu ko laajoo ñu bañ koo xam ne danaan maanaam kuy tere ak njaalo wala naanum sàngara moom terewu ko ku koy tere maanaam mënoo ko organiser te tere na ko te organiser na ko parce que ñoom tubaab yi gëmuñ dara jëmuñ fenn xaalis képp lañ gëmuñ dara ñun sénégalais nag ñoo war a jël suñu bëtet ñoo war a jël suñu alal ñoo war a jël ñoo war a jël suñu conférence ñoo war a jël suñu gëm-gëm te respecté suñuy cosaan fexe ci suñu alal ji ñu jàll directement ci affaire problème mu garde corps Ousmane Sonko yi nga xam ne téye woon nañ leen ci problème ay jàppante bi ñëwoon ci kii ñu jàkkaarloo woon ak ki nga xam ne moom moo di procureur mu mel ni ki nga xam ne kon moom moo di procureur dafa sàkk woon ci juge bi ñu tëj leen ñaari at mu nekk benn at bi nga xam ne dañ koy tëdd beneen bi ci des doon sursis te am ki nga xam ne moom moo sulli wala moom moo indi dafay provocation ba problème bi xewoon ci ki xew fa moom ñu nar ko daan atum kasu moo xam ne juróom benn weer yi lay tëdd naka nga gisee biir moom ban jàngat nga ci. waaw moo gisee moom procureur moom gars yi bu ñu leen tëjee yàgg na gars yi keroog bañ leen jàppee la tax a wax ni maanaam présomption d'innocence dañoo jàpp ne ñoom defuñu kenn waxul nañoo def waaye dañ doon def enquête bi ñu def enquête nag mboolem preuve yi ñu am yëpp waral na ñoom ñoo def waxuma la woon fii ne dañ leen di tëj ndax dañuy def ndax jàpp na leen tëj na leen waxoon naa la ko fii léegi nag moom mi ngi sàkk ku leen tëj mi ngi ne nañ leen tëj c'est-à-dire mooy atum yàlla moo xam ne dañuy tëdd ak meneen at moo xam ne moom sursis lay doon ka waral ñoom danañ ko tëdd muy atum yàlla moom nga xam ne sàkku nañ ñu tëdd ko ci prison bi ak dañaare procureur moom toujours rek boo dee xool ci at yi toujours lu mu laaj rek moom duñ ko joxe danañ joxe dara nag waaye gis naa gars yi moom dañ leen bàyyi ñu def la 29 dañ leen tëj de la 29 dañ leen tëj ak lu ñu leen mën a tëj moom dañ leen tëj xam nga at moomu noonu da cey déggoo gars yi déggoo nañ ci ñun ñëpp at mu sax sàpp mi at na xam nga dafa sàpp tey bu ñu leen 3 mois lañ tëj ñëpp bëgg te loolu lañ soxla tëj leen ak diir bu ñu leen mën a tëj nañ leen tëj rek yaa ngi dégg waaye at ni muy waaj na laaj ak atum sursis moom soxlawut loolu yi lu métti nañ leen tëj fi ne nii tey ji bu ne woon nañ leen tëj 2 mois yoo xam ne maanaam 1 mois bi sursis lay doon xam nga doo leen mën a tëj 3 mois waaw doo leen mën a tëj 4 mois doo leen mën a tëj 5 mois waaye boo tàngalee ba ñëpp ci naan waaw dañ leen war a tëj tey jii bu bis baa ñun ñi nga xam ne ay partenaire lañ ci di wax dëgg di ko def seet bu mel noonu yi su ne 6 mois ñun ñëppay sant te moom du yoon nañu tëj leen 6 mois nag xam nga tey ci misaal mooy nit ñi dama lay faral wax nit ki ñaara ñu am xel ñi dëgg-dëgg buñ soxlaa ci yow ñaari junni di la ko laaj fukki junni lañ lay laaj ngir lu métti doo wàcc ba wàcc ñaari junni ci commerçant yi képp da ngay dem di jënd benn matériel nga dem ñu ne la jox ma 6 000 fekk mën naa jël 2 000 loolu dong la saa waay at moom muy laaj xaarul ñu tëj leen ko waaye lañ leen war a tëj bu ñu leen ko tëjee mu tuuti ci yéen dong lañ bëgg waaye daañu leen tëj moom léegi nag moom ba mu leen tëjee yàgg na moom ba mu ne ñun kii yu ñu am information yu ñu am ci suñu enquête li ñuy wax moom ñoom la léegi nag ka nga xam moo provoqué mbir mi nga xam ne lépp mooma ña nga noonu tëj ko di ko sàkkul juróom benn weer prison du loolu lañ wax kooku li du tëdd gaa yi ko ëpp luñ tëdd gaa yi ko ëpp luñ tëdd wala ñu tolloo net waaye du leen musa ëppale moom li ko waral mooy ba tey moom itam foofu technique lañ ci def technique bi mooy
buñ ko laajalee tey 6 mois prison buñ tëjoon gars yi 3 mois tëjaale ko wàññil nañ ko wàññil gars yi ñu ne kon mbir yi ñëpp a yem ñoo tolloole buñ tëjee gars yi 3 mois adi koy tëj benn weer tëj ko 2 mois ñu ne moom itam gars yi wàññil nañ la moom itam wàññil nañ ko technique la waaye atte bi li ma lay wax rek atte yi ngeen di gis ni du attey dara ñun ñoo ko def atte yi ñii dañ ko jël fare woo xañ ko ñee atte yi ab avocat du néewut a tëj xam nga ci loolu ab juge néewut a tëj ab ministre néewut a tëj ab président néewut a tëj ay loi nag xamutoon juge ak procureur loi xam nga lu mu xamoon ki jaar ci yoon wi fa añi noo nii ki jaar ci yoon wi fax si loo am nii la Abubakar Siddiq waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog benn yahud sàccee wala kenn ci lansaar yi dara ci or jigéen la ñu war a dagg loxo ba gars yi di ko négocier ngir doomi asrafa yi la bokk lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lii moo alak xeet yi leen jiitu woon law surixat haasa fatimatu bintu muhammadin rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la xataxtu yadaha gis nga lii nii ngeen di wax sama doom Fatima bu ko sàccoon sama dagg loxo xanaa kon asrafu surafa foofu asrafu min jamii surafa fa innahu bidaatun min nabi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd ñëpp ndax yonent bi ne bidaatun min nii waaye léegi nag jamonoy président cour suprême kan la woon rasulullah ku gën a tedd doom am na te mu ne bu doon mën a ma faat bu doon mën a ma daggab loxoom ñun nag tey ñu jëlaat ñoom ñu rëddul waaye bind ko ñoo protège seen bopp gis nga ñoom ñi xam ne ñoom ñoo am accès ca trésor ak xaalis ba di sàcc xam ngeen lu ñuy wax vol de l'argent xam ngeen loolu amul seen vocabulaire vol de l'argent maam sàccum xaalis parce que dañuy warmaal seen bopp ndax ñooy sàcc ñoom détournement lañ koy wooye détournement daniel public lañ koy wooye keneen mbir mën nga koo détourné doo ko sàcc tourné mbir wëlbati mbir ak sàcc ku bokkul ñoom ñoo ko warmaal seen bopp ndax ñooy sàcc fi léegi nag bu dee ka ca àll nag di sàcc ak jur nuñ koy wooye vol de bétail sàcc bii sàcc ak jur lañ ko wooye ngir xam ne ñoom sax amuñu jot di sàcc ak jur ngir ñoom ay sàcc kati xaalis lañ mën xam ne ñoom dañoo protéger seen bopp ci loi waaw ñun nag ñu daal dañuy ñun nag ñu defal ñu ay loi ñun maanaam ñun ni ñu wutalee nañ dawee ci bitig ba jënd sa buum te yow sam xar noonu la ñuy def ci loi yi de loi yi ñun lay tëj ñun lay génn ñun lay rey waaw waaye ñoom du leen tëj du leen rey du leen génne barki ne moo njaay doomi mbay njaay gis nga ko man damay wax sama dëgg de man wax naa leen fi ne député APR yi ñu jàppoon ci passeport yi man d'accorduma ci wax naa leen fi ay plaisir fois ne na doomi mbay njaay ay joon sek ñu jàpp ci ay faux billets man d'accorduma ci réew mi dafa aggugut fu ñuy atte woo noonu ndax gis nga bu dee balancement d'argent 29 milliards yi Prodac yi dafa génn gum 29 milliards ak la xale bi yoroon lan moo ci gën a garaaw lu ñëpp bokk nga ne ko fuuf ki am daa ñëw ngir dugal lu lewut ci biir société bi ngir dund comprendre lam nga lépp ak yàq la ñëwoon na fa gën a garaaw te kenn lijjanti ko moo di wax la wax ne gis nga balancement d'argent ca Amérique baaxu fa mënu faa dem ndax sécurité nañ seen wet yëpp ngir ba bu fa duggee mi ngi yàq ca France baaxu fa ci Allemagne baaxu waaye fii Sénégal mën naa ne bu dee li ñuy wax maanaam passeport diplomatique yi ñuy wax ni naanaan nit ñi dañ ciy jaar ngir tukki tubaab yi ñun tëjuñ suñu bopp tubaab yi ñu tëj Amérique loolu mënu ko faa fekk parce que lijjanti nañ seen relation diplomatique ak seen citoyen yi ba fu ñu bëgg a dem duñ bëgg tukki de fay ngir tukki parce que suuf si inna ardullah yoris man sa mini wala xamante li mu taqin ñun lañ tëj dañu tegal ay këyit ak nangam ak dañu fontoo ñun ñu daf bay bëgg a tëjantu ci suñu biir loolu moo dëgg du yoon ku mën a ibbi buntu ñu dem ti ku ko mënul ñu génnal suñu réew bis bu ñu eggee foofu rek am jàmm ñu ñëw ci Ahmed Aidara mi nga xam ni ñu ci bëri ñi ngi naan dafa war Ousmane Sonko ndax moom taxaw na publiquement ne ki nga xam ne moom moo di Gakou moo ko jox maire bi te ñu gis au début bi muy doog a jël maire bi moom moo taxawoon personnellement ne Ousmane Sonko kum teg loxo mu dem maanaam daal Ousmane dafa jël maire bi ndax Ousmane Sonko moo ko jàpp ndal wala Ousmane Sonko joué na ci rôle boo xam ne si nii moo tax mu jël li nga xam ne moom moo di maire bi tey mu ñëw ne Malick Gakou moo ko jox li nga xam ne kon moom moo di maire bi ñu bëri jàpp ni dafa war Ousmane Sonko waxagut jenn wax ji banaa da ko war nit ñi nag li ñu bëgg moo mën da nekk maanaam ñëpp bokki xalaat maanaam foo jëm nit ñi jëm fa loo wax nit ñi wax loo waxut kenn wax loolu mën da ne la mu ne woon Ousmane Sonko ku mu teg loxo nga dem booba lay door a jël maire bi kooku bu doon war du wax loolu nit ki moom li ngay wut boo ko amagut man ngay naxee ka neexale waaye boo xasee boo amee ba pare continuer di wax la ca la tax nga jot kooku wóoroo déedéet bu doon ba muy wut lay nax di neexal naan waaw comme teg loxo ma dem kon maa war a teg loxo ba mu ko tegee loxo nag ba mu dem ñu ne démb doon élection yi mu ne waaw man sëñ Malick Gakou ma jox maire boobaa nga mën a wax waaye même bi ñu élection yi pare wax na ko nag Ousmane Sonko Ousmane Sall li mu am yàllaa ko defal naa ko nag gis na loolu léegi dafa am loo xam nit ñi dañoo fàtte ne li ñu wax yeewi askan dafa am lu leen tënkoon mooy bu ñu eggee ca présidentielle ku ne mën ngaa dem wuti suñu wutee ba kenn ku ne yàlla may la may ka jiitu ci suñu biir ñu jàppale ko loolu la président Sonko wax loolu nag président Sonko moo tax mi ngi ci nemmeeku tuuram bi di dem
ndax gis nga kenn ko toog naa dafa war a Khalifa Sall parce que bi muy dem daa waroon dem ci turu Yewwi Askan Wi parce que valable na légal na mu dem ci turu Pastef ndax loolu la waxante woon ak ñoom te pourtant amul problème ak Khalifa Sall bërki ne bi ñu ko woowee ñoom ñëpp di ko taxaw aussi encore une fois itam léegi nag ana lu tee ba moom Malick Gakou du dem moom itam wuti xam nga démocratiquement am réew wax dëgg yàlla man de ñaanuma yàlla genn kàddu du dox fenn man fii ci suñu réew mi ñaanuma ko yàlla man lu dul diine bëgguma ci muy wee ci genn kàddu lu dul diine rek te diine sax bëgg naa ci wute parce que yenn station dafa xam ne maanaam ixtilaaful ulamaa rahma wuuteeg borom xam-xam mi nee na yërmande la xam nga la waaye ñun Ahmed Aïdara su ne Malick Gakou baax na wi yéen gars yi dañ ko wax duñ ko analyse te patriote yi man maa ngi leen di woo ci ñu am ak dal tuuti am ak dal mooy mbir loo def lépp lu jóg te dëppoo wut ak sa bëgg rek nga daal di ci radical te gis nga combat bi du Malick Gakou Ahmed Aïdara mënut a gañam réew ci waxtu wi mënu la ne de xam ngeen ko sax yéen moom it xam na ko Malick Gakou mënut a gañam réew xam na ko yéen xam ngeen ko daa dëkk ci réew nag am xaalis am droit natt boppam xool ban poids électoral la am bëgg naa gañe nag waaye mënu ko comprendre waaye li mu am a gës néew fi ne nii su ko jàppale Ousmane Sonko mu jëriñ ko dara léegi nag Ahmed Aïdara bu ne man Malick Gakou ko ma jox maire bi c'est-à-dire mooy gis nga fii ci Touba kuy falu député Cheikh Thioro Cheikh Thioro tey ko yow de ko ne lan ko ko fal député lan ngeen di wax Ousmane Sonko li tax mu ne moo ko fal parce que ci parti la bokk mu présenté ko mu présenté ko dugal ko ci liste boo xam ne ba mu ko fay dugal booba Malick Gakou am na nit Touba Ousmane Sonko wax ba Malick Gakou dugalut ak nitam bu bàyyi nit ak Ousmane Sonko jàll ngir jàpp ne Ousmane Sonko ko fépp doole maanaam ka ñuy wax Khalifa Sall aussi am na fi nitam te dugalut ak nitam ngir jàpp ne Ousmane Sonko ko fépp doole comprendre nga ñooy wax waa PDS fex ba dugal seen nit ngir am nañ fi dara bu ñu ko boole Ousmane Sonko am ñu jàll fa la jigée jaar bañ fa àggee xam nañ ne fii nii feef bu Malick Gakou la te Malick Gakou am na su ngóor ci wetam bañ koy laaj ku mu dugal moom Malick Gakou au lieu que mu dugal boppam au lieu que mu dugal jël baatam wala doom Ahmed Aïdara dugal ba mu ko doon ëlbatikuwaat jël oto ma xaalisam jox ko jàppale ko léegi nag lii nii moom loolu la jub la wax rek loolu la jub la wax waaye man waa léegi kon dañuy ñëwaat ci ni ñu koy waxatee waaye mbiru carte yi nga xam ne benn boo ko yaakaar ne nañ dañ ko bëgg a jaay mooy carte de membre ñoo xam ne dañ ne bëgg nañ ci jaay lu tolloog 1,500,000 cartes am sax ñoo xam ne si ni dañ ne loolu dañ koo def ñoom juste ngir waajal sàcc li nga xam ne moom mooy élection yi nga xam ne moom lañ tëgmal loolu ban jàngat loolu de moom waxoon naa ko ci fan yële maanaam gis nga 1,500,000 de cartes nekkul nii léegi élection yi weesu luñu amoon amuñu woon 1,500,000 ci ay électeurs yi daan woteel maanaam lii damay arrêté tuuti 2012 xam nga ci ban méthode lañ jaar ñoom benn bokk ba gagné élection yi dañuy def benn Siggil Sénégal ñu dem ba ci biir def li ñuy wax M23 yaa ngi dégg M23 bii nii biñu demee ba dem deuxième tour ci lañ taxawal li ñuy wax benn Siggil Sénégal xam nga baal ma la fekk kenn ku ne am Macky ak Coalition Macky 2012 ke benn ak Tanor kenn ku ne am la nga amoon bi mu weesoo nag ki amoon plan yoonu yokkute la Macky Sall amoon ci benn ci kii léegi benn yoonu yokkute wooyu noonu ñu daal di ci dajaloo ñoom ñëpp defoon ci benn accord ne bu jàll ñun dañuy jaar sa ginnaaw jàppale la biñu jàllee nag ñu tuddee ko lan Benno Bokk Yaakaar bi mu jàllee kon ñoom seen électeur ak jamono boobu jëbali gi ñu jëbali Abdoulaye Wade ak tubaab bi jàpp ngeen jàppale ci électeur lañ jaar pour gagner ñu la ñëw 2019 bi ñu dikkee Macky Sall la xam ne nam demeewoon demeetu ni mu jëlaat beneen méthode pour gagner beneen méthode bi mu gagné mooy bi mu gagné 2012 dafa def benn méthode mooy adversaire politique yëpp ki ànd ak moom ak ki àndut ak moom ñëpp na leen wàcc ba bu 2019 du am ay candidat yuy compétir mu daal di wote benn loi ku am 75 ans mënatuloo présenté wu loola def ko référendum yéen a nga xaatale ko Moustapha Niasse ca la bokk 2016 Moustapha Niasse ca la bokk te boobu mi ngi ànd ak moom te yëgul ne kii Macky Sall moom lay rendi te yëgu booba Tanor am na 75 ans ca la bokk am ma dans soxla boobu ca la bokk yàlla na ko yàlla yërëm bari na ñoom ñëpp ñoom éliminé na leen ñoom te ay gaayinam léegi nag mu des nag adversaire politique bi nga xam ne moom àndut ak moom mu daal di teg li ñuy wax ay cours de répression enrichissement illicite daal di suuxal Karim Wade caisse d'avance mu daal di suuxal Khalifa Sall mu wëraat xoolaat yi am na ñeneen ñu des mu ay Bougane ak gaa yooyu moo xam ne ñii ba tey mën nañu am fu mën a jaar jàll mu daal di jëlee parrainage teg bi mu jëlee parrainage teg pour éliminer gaa yooyu comprendre nga mu daal di ne mu éliminer gaa yooyu ci parrainage bi mu daal di ko taxawaat indi ne maanaam Boun Abdallah Dionne daal di ne 5 ñi dem candidat duñu weesu loxo loolu la waxoon weesu na loxo wala weesuwut loxo bi ñu demee itam bi ñu weesoo ba def présidentielle ba sa ngoon nga ñu am nañ 57,% ndax loolu dañ na léegi ci lañ jaar pour gagner élection pour maanaam éliminer ay adversaire politique léegi nag xam nañ ne jaar ci électeur 2012 mënatu la ne léegi éliminer ay adversaire mënatu la ne léegi nag xam nga fi ci lu nekk maanaam confisquer ay élection actuellement nii
c'est-à-dire mooy bi mu weesoo dafa xoolaat chèque bi nga xam ne moo desoon ci présidentielle yi Idriss Seck ma nga mu ne naa jël Idriss Seck téye daa ngi dégg bu baax mu indi Idriss Seck mu ne ki demoon élection essentielle la naa ko indi téye mu des kenn ne mu ne Madické Niang bàyyi di politique sëñ bee ko tere mu des kenn Ousmane Sonko mu indi sëñ bi yàlla naa ko ci tëj bu ko defee ba luy des moom donc mu koy déglu déggul kenn mu koy déglu déggul kenn kuy bëj dajaka bañ mu dem la serment population bi ne ko nag Ousmane Sonko moo la jaaxal léegi nag comme loolu mën a toll ne mu ne léegi naa wut 1 million 500 ndax loolu ñoo ay primo votant loolu ñoo ma voté moom laa sàccoon ci élection législative ba am 82 députés léegi nag lii nii mënu ma koo tenir nii ci ay urne waaye mën naa koo tenir ci ay tic-tac bi mooy su weesoo ñu ne Macky Sall la mu amoon 1 million 500 yam amoon 2022 moom la am 2024 jàll na Ousmane Sonko am na 27% ki am na 5% ki am na 10% kon gagné na 50 nangam comme na président Lula gagné Blaise gagné na 50,17% bu doon benn fois sax mu daal dina raw dem yoon yéen xam ngeen ne baax li ma wax day confisqué ay élection ñu jeexalee ko ci affaire Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bi ne moom pare na ci mbiru Adji Sarr dootul jàppaleeti wala muy soutenir ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr ndax dafa jàpp ni Adji Sarr dafa waxee noo xam ne si wala maanaam daal dafa communiquer nu baaxul ndax gis nañ émission bi nga xam ni dalaloon nañ ki mu doon wax frère am muy Kaliphone ci 2STV bi Kaliphone ne ko moom daf koo mere woon ndax bi mu duggee kaso ba génn woowu ko téléphone def ko dara Adji daf ni ko carrément man mënumaa tuumaal nit ba pare ma dégg ni yow nit dalaa tuumaal ni da nga ko violé may ñëw di la jàppale kon damay complice Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom dafa jàpp ni Adji Sarr wartu woon a utiliser moomu tuumaal boobu ba tax mu ne génn na ci mbiram bana ko waset Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom xam nga wax dëgg yàlla moom lu ma wax Adji Sarr rek tooñ ko nag ndax man ak yow ak ñi seetaan ñëpp xam nañu barki Demba Ndiaye Fouta Tampi la doon wax te tey waxatul Fouta Tampi Macky Sall daa bëgg a nangam yàq réew loolu doon wax te waxatu ko day wax dañ ci moom moo ci jiitu te li Adji Sarr wax nag mooy dëgg moom dëgg dong lay bañ Adji Sarr ne damaa tuumaale kay Adji Sarr wax na dëgg noonu la demee da koo tuumaal rek a tuumaal Ousmane Sonko c'est-à-dire mooy lim ne da koo tuumaal nag moom da koo naqari mu ne moom pare na ci waaye nag gars yi daal poosu gars yi na gars yi lambaar seen poos rek waaye lambaar seen poos danañ ko gisaat kon man dañ lay bàyyi kon suñu Modou nga tàggatoo ak internet yi wala bu dee am na lenn loo xam ne laaj ñu la ko ci ay question yoo xam ne bëgg nga koo développé boo defee nga développé li ma bëgg a développé daal comme ay question yéen ndawi Sénégal yéen waa Sénégal Macky Sall ak Ismaïla Madior Fall ñaari ñi dong lañ doole ji ñu am di fonto nit ñi yore leen ko joxoon bu leen ko mësan nangu 2021 ba ñu xëyee na dañuy tëj Sonko ba ngeen na ko doo ko fi tëjee kenn tëju ba ñu kiyee dajale nit ñi fii naan ay couvre-feu nit ñi ne fee di ñaan ak ñu tëj seeni marché ngeen di wayati ngeen di xiif ñu leen di xiifal muy enregistré ay mbokkam di leen couvre-feu alkaati yi di leen dóor ko tëj di tëj seeni jàkk ngeen di ko ñaan yàlla naan yàlla na dee yàlla na faatu déewut faatu wéréwut wopp dara jotu keroog bu ngeen génnee na ko day jeex dafa jeex asalaamaaleykum wa rahmatullah